el message. Assalamualaikum. Attention Yeumbeul TV. Waaw attention Yeumbeul TV vraiment. Donc salaamaaleykum waa Afia 2 fii nga xam ne fii lañ dalalee programme bi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp vraiment di leen ziar di kontaane seen teewaay bu ma tourné maa ngi gis waa Farba maa ngi gis waa Afia 5 maa ngi gis waa Layeen maa ngi gis waa koñ bi kenn desul donc loolu amuñu seen fay te li nga xam ne moo ñu boole fii comme ni ko Tons waxee bàyyi ma jàllale message moom li des dina teer ambiance bi mais message bi mooy dañuy ubbi pour tàmbali programme bi xaw na guddee tuuti mais li ko waral mooy ministre daf ko bëgg a fekkee te mi ngi ci commune bi di tourné ak Assome Diatta te dañuy egsi ba fii moom moo waral ñu yéex a commencé. waaye tamit ki nga xam ni mooy madame Hott nga xam ni gis nañ ko fii ci Yeumbeul mu liggéey lu am solo moom mi day teew ci programme bi mi ngi terminé ak benn groupement de femmes daal di ñëw fii. loolu li muy wundu lenn kese la mooy équipe bi nga xam ne moo taxaw ren pour gunge Amadou Hott pour mu am ndam fii ci Yeumbeul Sud caaxaanu lu ñëpp ci liggéey lañ nekk ci liggéey boo xam ne liggéey bu wér la li koy wane mooy moom mi ngi ci liggéey soxnaam mi ngi ci liggéey ñun ñu ngi ci liggéey te liggéey boobu la dañu bëgg au soir du 31 juillet mu feeñ ci mangaat yi mu feeñ ci biir urne yi te mooy la ñu yëkkat suñuy carte yi jox leen ko ba mu fees dell Amadou Hott gagné fii ci Yeumbeul Sud gagné ko ci département bi bu ko defee si travaux yëpp mën a continuer waaw Tons Mbaye dëgg neexul waaw waaw Mariama waaw Secka mi ngi naan waaye nag aussi duñ tàmbale te sant ñu waa Yeumbeul TV yi nga xam ne ñëw nañ couvrir programme bi am na message boo xam ne dañu ko jàllale ci kanam mooy lan musuñu nangu bu ñuy def fii meeting wala ñuy def fii programme politique ñuy woo benn média pour mu ñëw jël ñu musuñu ko nangu c'est la première fois lu tax c'est la première fois dina leer ci kanam parce que dafa am ay wax yu bëri yoo xam ne dafa laaj tontu te mënuñoo dugg ci kër ku nekk di la tontu mais dinañ ko tontu fii ñëpp di ko seetaan ay génération par génération xam ne ñu jaay ñu suñu ngor. te am na lu leen di xaar lii xaar waa Yeumbeul Sud mooy yéene bi ñu am ci ñoom fexe ba Yeumbeul kawe suñu rêve mooy bu ñu paree fii ci Yeumbeul Sud ak liggéey bi ñu fiy def mooy dootu ñu nam mu fenn ci Dakar mooy ay tëli pavé daf fiy nekk mooy ay canalisation daf fiy am mooy lépp lu nit soxla ci local bi fii Yeumbeul Sud dina ko wuti jee feneen c'est ça la bataille loolu mooy xeex bi xeex ñu contre nit. waaw gis nga ay pizza lañu wax de machine pizza Ablaye Wade nag am na lu mu waxoon étudiants yi de nee na leen di ngeen toll foo xam ni da ngeen di bës bouton rek maa fa ñëw wala ceebu jën ñëw wala nangam mais suñu maam la dañuy comprendre mais pizza yi moom dëgg la Yeumbeul Sud lañ koy defaree après. donc li ñuy yokk foofu mooy message yooyu yëpp moo waral tey ñu woo média pour mu ñëw taw bu ko defee ñu bëri ci commune bi nga xam ne dinañ dégg suñ tur mais xëy na daawuñu woon dégg suñ jëmm waaye ñenn ñoo xam nañu ñu xam lan moo waral lii mën a am di leen wax ni transhumé wuñu waaye dañoo dellu fi ñu jóge woon lu waral loolu nag am nañ jaar-jaar ak ñi fi nekk ci commune bi te dañu ko leeral tey am na lu leen di xaar lu garaaw troupe théâtrale boo xam ne théâtre sur scène lay def suñu bëgg-bëgg ngir wan waa Yeumbeul ni dañ leen yéene lu kawe moo tax ñu indi leen dañuy tourné Italie dañuy tourné États-Unis dañuy tourné fépp te ñu si bëri fii Yeumbeul lañ dëkk te waa Yeumbeul xamuñu leen jot na Yeumbeul li mu yore ci ay nit ñoo xam ne extraordinaire lañ dañuy génn di toj àdduna te xamuñu leen ñu xam ne leen ak ñoom tey donc jàpp leen ni Yeumbeul bu bees mooy tàmbali lu ko dalee tey fii ci Afia bu bees dem ba 31 juillet 2022 adadada waaye joxul ma lekk joxul ma lekk Kaay baal la kaay leeral ay xasatu mu baax mi daa ñëw nga baax ñaan di ñaan bëgg ma lool
sama vocal bi ma nemmeeku di am ci lu may ne ah 1 2 3 waaw ba tey jërëjëf jàpp leen ni programme bi tàmbali na ndax comme li fi teew ci ay délégation dafa bëri donc dañuy tàmbali nga xam ni informé nañu ministre bu ñëwee emploi temps dafa chargé moo ko asam bu ñu fi wàccee bu ñu jógee rek après dañuy continuer donc lu ci bëri mën na jàll ba li nga xam ne mooy li am solo bu ñëwee message bi mu jàllale moom moo ëpp solo te ci Yeumbeul Sud la jëm di leen wax ni nag aussi tamit ci leader yi nga xam ne teew nañ fi am na ñoo xam ne dinañ commencé di tàmbali di jël ay kàddu ndax xëy na xamoo leen ko woon bee passé mais bañ dalee di liggéey ba léegi mosu ñoo liggéey ñun kese liggéey boobu bu ngeen gisee mu yaatu liggéey boobu bu ngeen gisee mu joxe c'est parce que daa am ñu ko àndal te ñu ko àndal ñooy ñun te ñun ñëpp ñooy yëmbal génn ñu yëmbal benn la waaye ci biir loolu dañ leen di xamal ni waa Laayeen teew nañ fi ñu demoon fekk leen dafa ay porte à porte seen zone ñu amal fa lu am solo vraiment ci jiital Mame Samba Diop nga xam ne moo jiite délégation bi foofu moo amal fa lu am solo am fa liggéey bu am solo vraiment